بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan di ñu topp ci yóbbalu koor gi nga xam ni moom la ñuy waxtaanee ñi ngi leen di nuyu lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu am luñ doon waxtaanee ñu fas yéene ko eggale muy yàqu koor. jotoon nañ cee lim juróomi mbir ba ca mujjoon mooy wan nazaru bi shahwati te moo di woor ba pare say bët fàttee woor, ndax nit ki bu wooree ay cëram lépp a war a woor. yow mi nga xam ni sa temps sax waru la woon a may sa temps waru la woon a may yàlla sàkk la may la ay bët nga daan xool, waaye bi weeru koor ñëwee nga war a mën a jéem a soppeeku ba lépp loo xam ni ay rëcc-rëcc la woon yu la daan dal laata koor gi di agsi nga war cee fexe profité lépp lu la daloon walla lépp loo sàggane woon nga war kaa wattandiku. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis boo xam ni muslim moo ko solo dafa wax ni man laiba bin nardashir fa ka annama sabaga yadahu fi laxmi xinziir. nee na d'accord naa, waaw, juróom yi ma la waxoon muy yàqu koor na nga fexe ba juróom yooyu yépp nga góorgóorlu ba bàyyi ko. waaye yow non seulement bàyyi woo ko, waaye yaa ngi cay yokk yeneen te xamuloo ni dafa xaraam, ndax temps dafa riche. bis bu xasa jàll ci sa dund dootul dellu si, kon dafay baax lépp loo xam ni yaa ngi koy def nga fexe mu nekk luy jur njariñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yow mi nga xam ni da nga woor ci bëccëgu bu weeru koor, nee na rikk waay te nga xëccoog bëccëg bi balaa jeex nga jàngi fi alxuraan ci li nga mën, wala boo ko mënul nga jël sa kurus def salaat al fatixi, wala yooyu yépp bu mënul nekk nga xool asmaullahi alxusna yi nga jël ci lennat nga fas yéene ko zikkar pour gunge ko bëccëgu weeru koor bi. nee na loolu
moo la war a gënal yow mi toog am jot ba dee yore li ñuy wax an Nardachir te moo di lido bi nga yeewoo amaana sax mi di nga yeewu doyatul nga yeewu rekk jëmale woo sa xel ak sa xalaat ci ni bëccëgu weeru koor bi yàlla bi muy wax bisu weeru koor yi waxul shahran kaamilan ayyaaman maadudaat la wax mooy ay bis yu ñuy wàññi kon fa tabaarakallaahu yow war nga góorgóorlu ba bu fekkee ni daan nga ko def nga jëm koo bàyyi waaye yeewu rekk salaamaaleykum maaleykum salaam nga indi sa lido teg ñu wax la nga ni dangay dàq koor yow lu toll ni koor ñu indil la ko nga waroon cee profité di ci def ay jëf yu baax di ci wax lu baax yow dawoo wuti ko nga ni danga koy dàqe ji kon yow ak sa koor fan ngeen jëm te nga waroon a xalaat ni kattan gi la yàlla may wér gi la yàlla may te boo toogoon benn seconde rekk sa noqi arrêté sa noyyi bi ngay noyyi arrêté dara duggul dara génnul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu siwaat di fàttali kooku nga xam ni bi bëccëgu weeru koor wi dugg see jéemu cee profité di def dara ci ay jëf yu baax moo tax mu ne raghima anfa rajulin daxala alayhi ramadan summa nsalaxa qabla an yaghfira lahu nee na waay kii moo sàggan waay nee na waay kii daal xamul sax fi muy teg tànkam waaw kii nan la mën a sàgganee ba weeru koor wi ñëw fexewul am mbindam ci wàllu alxuraan yokk fexewul ba góorgóorlu jéem a mokkal lenn ci ahadisu rasulu sallallahu alayhi wa sallam fexewul ba di teewee jotaay yi nga xam ni ña ngi fay tudd yàlla subhaanahu wa taala fexewul ba jël ci taawam dem ci jàkka yi wala jumaa yi di déglu tafsirul quraan yi fexewul ba fépp loo xam ni wala lépp loo xam ni ña ngi koy woote jëmale ko ci diine wala sharia wala loo xam ni daf koy yokk ci wàllu diineem wala loo xam ni daf koy yokk ci loo xam ni moom sàggane woon na ko mu jëm cee profité mu sàggan ba weeru koor wi jeex ilee ñu waroon ko ci jéggale ay bakkaaram waaye loolu sax amu ko ca moo tax yàlla subhaanahu wa taala di wax ni laha sab'atu abwaabin li kulli juz'in minhum maqsuum nit ki war na fexe juróom-ñaari cër yi ko composé bu nekk góor-góorlu ba mën a am taxawaay bu mat sëkk ndax dañu wax ni àjjana
juróom-ñetti bunt la wala juróom-ñetti bunt la wala boog juróom-ñaar la boo xam ni juróom-ñaar la yoo xam ni doomu aadama bi ay cëram war na fexe ci juróom-ñaari cër yi nga xam ni moom moo composé doomu aadama bi bu nekk mu am ci wàll boo xam ni bu taxawoon buntu aljana bu ñuy joxe cër bu nekk ak cëram benn cër du manqué ci ay cëram ba mu mën a cëru fa tabarakallahu ba tey mu bokk ci yàqu koor yow mi woor fexee la góorgóorlu ba bu fekkee ni dafa am ku ñëw di la provoquer ci wàllu wax nga jëfandikoo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nga wax kon inni saa'imun nga xaytu mu laa yow da nga ñëw pour wax man taluma la dama woor bu coow la naree bari sax nga jug bàyyi ko fa bokk na ci yàqu koor mbokk yi lépp loo xam ni nit ki mi ngi koy jëfandikoo moo xam ci ay bëtam la koy def moo xam ci ay noppam la koy def moo xam ci làmmiñam lay jaaree moo xam ci bakkanam lay jaaree jàll ci biiram yooyu yële yépp ma lim lépp lu ci waaye jëfandikoo ba mu jàll ci biiram dafay yàqu koor moo tax mbokk yi ki nga xam ni dafa war a tuufu na fexe bu dogoo rekk na ci profité def loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni as-sawmu lima xaraj laa lima daxal moo tax yow muy tuufu bëccëgu weeru koor wi na nga fexe ba tabaarakallahu organiser ba di ko bañ a def ci bëccëgu weeru koor wi moo tax fa tabaarakallahu am na ñoo xam ni ñi ngi liggéey ci entreprise yi poussière di ci jóge ñoom war nañu am taxawaay bu mat sëkk ak góorgóorlu ba bu ñuy xëy fa ñuy liggéeyee buñ mënee wut lu ñu takk ci seeni bakkan lu mel ni masque wala ñu wut kaala loo xam ni daal doo jàkkaarloog poussière bi di ko noyyi di ko dugal ci sa biir boo amee masque baax na boo amee morso boo takk baax na boo amee kaara tamit baax na yow daal liñ lay tere mooy nga jàkkaarloog poussière bi di ko noyyi di ko xëcc di ko dugalaat loolu day yàqu koor bokk na ci yàqu koor lu mel ni jigéen ji nga xam ni dafay togg parce que cin li boo ko tëjee tàngaay boobu chaleur bi boo ko tijjee waruloo koo tiim ndax coolool loolu daanaka boo ko tiimee rek boo xiifoon 100% boo ko tiimee day mel ni 50 ya dem na loolu lañuy bañ moo tax lu jara moytandiku la beneen bi ci tege mooy saxaaru cigarette dafay yàqu koor bu fekkente si nii yow tabaarakallaahu yàlla dogal na wóoroo
ndax sa wér-gi-yaram may la ko waaye yaa ngi jëfandikoo cigarette boo mënoon a am ruq wala place boo xam ni danga ko fa defee ba kenn du la gis waxuma laa di ko noyyi nga war maalee ko sax weeru koor wi ñu nekk nga war maalee ko doyatut nga di ko jëfandikoo ba keneen di ko noyyi ba kooram di yàqu bu boobaa moom kooram dina yàqu waaye yow yaay am bàkkaar ñaari saxaar daal yi ñu maye mooy saxaaru këriñ ak bu matt yooyu moom fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina ñaar yooyu moom jéggale nañ ko moo tax mbokk yi il faut que ñuy dellu siwaat di nafar moom la boroom Laxdari yi doon wax ni wala yaxillu lahu an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma llaahi fiihi parce que nit ki bëri na lu muy def boo waxee rek dafay wax ni garaawul te fekk na loolu mooy li gën a garaaw nag moo tax dafay baax ki nga xam ni mooy mukallaf bi nga xam ni moom lañu teg ci kawam lu mel ni weeru koor wi mu jéem wala muy jéem di xam ci li yàlla subhaanahu wa taala santaane ci weeru koor yi li ci baax mu jëfe li ci baaxul mu moytandiku ko bu ko defee yow mi nga xam ni yi ma fi wax yépp yaa ngi koy utiliser xamuloo ko woon nga jëm koo bàyyi bu fekkente si ni yaa ngi ko doon utiliser ci koor gi bi mu tàmbaleeg léegi nga xool ñaata fan la nga fexe xool bu koor gi jeexee noo ko fayee te bu ëllëgee mu bañ laa dalati ndax waxtaan bi loolu rek lañ ci jublu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni ballughuni walaw aaya yéen sama xeet wi fépp foo xam ni daje ngeen fa bu leen jug foofu ba dem te amu leen bind boo leen war a mën a jariñoo ndax dañu wax ni nawmul aalimi xayrun min ibadati jaahil ci xam tëdd di nelaw moo gën fuuf ci sàggan ba di tëdd di nelaw moo tax Iblis ba mu fekkee ñaari gaay ya nekk ca palaas kii di nelaw kii di julli dafa fekk kay nelaw mu jël uppukaayam di ko upp am ku ko laaj ni ko waaw yow lii ngay def foo ko teg yow kay booy upp dangaa war a upp ki nga xam ni mi ngi julli waaye nga bàyyi kiy julli di upp ki nga xam ni mi ngi tëdd di nelaw Iblis ne kii tëdd di nelaw boroom xam-xam la buy yeewu julli waa ji di baax ndax waa ji di julli xamul dara ci li muy julli moo tax mbir bu fekkente si ni yaa ngi koy def dina baax nga xam lañ ca santaane mu mel ni weeru koor la ñuy wax woor weeru koor wi wóor la tudd ndax ba nu ko laajee nan nga sant yow weeru koor dafa wax ni wóor laa sant moo tax lépp loo xam ne jullit bi mi ngi koy def ci bëccëgu weeru koor bi na wóor bu wóoree ba pare mu mën a am yaakaar ni moom li mu nekkee woon ci weeru koor wi yépp walla ci bëccëgu weeru koor yi mooy woor na ba pare waaye wóoral na
ndax woor na ay bëtam woor ay noppam woor làmmiñam kazalika woor ay cëram yépp woor loxoom woor ay tànkam la woor parce que loxo bi bagaasu jàmbur bi nga fekk ci këram wala ci néegam wala ci palaasam nga fexe ba ni comme bët mi ngi gis loxo te lii ma bëgg a jël moomuma ko loxo xalaat ni bu ko laalee bët dina ko yedd tànk dina ko yedd mu bàyyi ko fa loolu mooy woor parce que yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ci alquran wax ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun baatub tattaquuna nag mooy yow mi nit ki yow mi woor weeru koor wi wala bëccëgu weeru koor wi lépp loo xam ni sa cër mi ngi koy waaj a def ci wàllu loo xam ni neexul yàlla fa tabaarakallaahu nga bàyyi xel ni yàlla subhaanahu wa taala mi la sant koor gi mi ngi lay gis nga ni di dinaa ko bàyyi taqwa mooy am pas-pas ak jom ba lépp loo xam ni yàlla subhaanahu wa taala sant na ko nga moytu ko mbokk yi ku nekk ci ñun war ngaa wut big ak fëy bi koor gi tàmbalee ba léegi bis bu nekk chaque jour nga régler sa bopp jël sa temps xoolaat bëccëg gi weeru koor wi weesu yépp lan nga ci def ba bi koor gi di jeex bu koor gi jeexee nag rëcc yi la daloon ci weeru wi weesu wala ci bëccëg yi weer yi weesu wala yi weesu ci ay bis ci laataa koor gi ñëw nga xool nan nga ci def laataa koor gi di ñëw koor gi daf ko wàññi wala daf ko yokk koor gi daf ko dindi wala dafa am lu des bu boobaa ci loolu la jaam bi di sukkandiku ba xam ni moom yàlla nangul na ko kooram waaw wala déet bu ko defee ki nga xam ni dafa woor ci bëccëgu weeru koor wi mu jël alquraanu karim ubbi ko toog ci jotaay boobu lépp loo xam ni yaa ngi koy jàng ci alquraanu karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni xaraf bu nekk ñu ngi la ciy fay fukki tuyaaba waaye rawatina nag bu fekkente si nii danga koo jàng ci bëccëgu weeru koor wi fa tabaarakallaahu loolu dañ koy fulandi bu ko defee yooyu ñu ciy profité lépp loo xam ni ñu ngi koy mën ci ay nawaafil di fexe ba di ko def ci bis bi tabaarakallaahu lu am solo lay doon nawaafil yi nag xam naa du ñàkk sax bis incha allah ñu wutal ko tem ndax fa tabaarakallaahu da ngay gis ni nit ñi bis bu nekk rek dafa am ay nawaafil yu ñu leen di wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moom ni muy naafila ci weeru koor ak lu dul weeru koor xam naa ni li ñu amoon ci temps jeex na fa tabaarakallaahu waxtaan wi dañ koy yemale foofu ba ñu dellu siwaat insha allah di nuyu tabaarakallaahu techniciens yi nga xam ni seen setuk loxo moo tax ñuy wax ngeen ñuy mën a déglu ak dinu xool dinu mën a gis ñu ngi leen di sant bu baax di leen encourager ci liggéey bi ñuy def waaye di nuyu directeur bi fa tabarakallahu ñu koy wax Mamadou ñaan ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara
di ñaan yàlla subhaanahu wa taala liggéey bi fu mu bëgg àgg yàlla na ko yàlla àggale. di wax ni waxtaan bi ñu ngi ko doon amelee fii ci suñu site bi nga xam ni fa tabarakallahu day soog a juddu ñu koy wax Lu Xew TV. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jëm ca kanam a kanam. di nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahi rrahmani rrahim